jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp di ñu bàyyi xel saa su nekk tey jii ci guddi gu sell gu màgg gi nga xamante ni mooy laylatu mawlidu nabi ñu di ko woote fépp ci àdduna bi rawatina nag fii ci Touba Mbacké waaye fii ci asolem kër Serigne Moussa Diop Al Masxari mu baaxoo di ko woote at mu nekk ñu fi ñëw di ko baaxoo di ànd ak moom ñu fi amal ay xasida drus di ko yëkkati waaye ay istighfar zikrullah ak ay bernde sëñ Moussa nag at mu ne noonu la koy taxawee ren mu woote waat ko bis bi fees dell macha allah yokku kon dañu koy nuyu rek dégg ko suñu micro mu wax ñu bis bi taxawaay bi fu mu toll ak woote bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu télé di site bu mag boobu te ràññeeku lool di jël cant gi di ko awale ci sama xarit sama wóllëre sëriñ alxaaji jaaxo mii toog ci sama kanam di ko matale te am yitte lool ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi niit lañ ko daan defe at mu ne defoon nañ ko daaw tey jii ñu dellusiwaat ngir taataan lenn ci li fi balle ci lu baax lii nga xam ne moo tax a jóg ci guddi gi guddi gi nag ni ma koy faral di waxee rek day guddi goo xam ne dafa woom lool muur mu bari nekk ci te ku sàggan ku ne lu bari dana la ci rëcc waaye ku ci góorgóorlu lu toll ne tarafatal xay ni da nga ci amee loo xam ne mën naa defar sa tey ak sa ëllëg ndax ki nga xam ne mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg tey sunu bunt ci moom moo nu joxañ guddi gii ndax dundam gépp da koo séddale ci ñaar ci matxu muy tagg yenente bi alayhi salaatu wasalaam ak julli ci moom ba tax mu wax ci mawaahibu naafi ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati shaay te xasida gi nga xam ne def na ko muy jazbul xulub ñu gën koo xam mu ràññee ko ci gàmmo ñu taamu ci di ko ci jàng te ñu durus ci tey jii lu baree bari loo xam ne neexut a takk wax nañu ci lu baree bari ci li nga xam ne muur moom yi ak lu woom lool yi ñuy amee ci guddi gi ci la bokk waaye ni ma ko daan faral di waxee rek ñun nag dañ ci am digal moom ndax dañ ciy juddu ñun bi ñuy dugg si ci jamono fekk nañ sunu waajur di gàmmoo te waajuram ndigal li ca moom la ko jëlee ndax bëgg gi yenente bi Serigne Touba bëgg yenente bi alayhi salaatu wasalaam ba ku ko bëgg amee ci Serigne bi loo xam ne lu kawe la ci loolu rek la ñuy nekk di ci xeeñtu ndax ndigal li niñ koy faral di waxe rek ni sëñ Muntaxa sama Serigne sama soppe sama royukaay di wax rek ne gaañu baax ña nit yàlla ya ñoom bëgguñu àjjana bëgguñu sawara ngërëmul yàlla mooy li leen gën a ne moo gën a neex ci ñoom àjjana bokk ngërëmul yàlla ñun tamit gàmmu gi mboolem yooyu ma wax ne dañ ko ci amee ndigal li moom mooy li nga xam ne moo ñu ci gën a yitteel waxoon naa la ko daaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko ba wax nañ ne mosu ko boole ak dara am na ku mas a ñëw ci moom di jaay weñ yooyu di rawaasoo dañ koy woowee ay rasul mu dégg muy wax ca kaw naan ay wa rasul ay wa rasul ay wa rasul waaye dégg naa sëñ bi dañuy tëll bunt bi ne kooku lu mu wax ñu ne ko moom de nee na ay rasul lay jaay mu wolu ko mu ñëw mboolem li yoroon mu ramas lépp ndax turu rasul ndax bëgg yenente bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne mas nañ ko indil guro gu bari boo xam ne ka ko indi yitteel na ko lool di ko jox waaye sëñ bi boo ko masaan a jox dara da lay laaj loo ci jublu mu ne ko ana lii loo ci jublu mu ne ko xanaa dama dégg ne da ngaa bëgg gure rek moo tax ma indi woon ci lii te di ci sàkku gërëm keroog bis boobee la sëñ bi wax ne nañu wër kër gi ak mboolem kër gi lépp lu fi nekk ci luy gure nañ ko génne kër gi man kenn du ma askanale leen lu bëgg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu nag lu kawe la ñamoon na it cafka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba wax nañ ne sax suukar rek lu mu mën di doon dawut xam lu mu saf ni mu daan xamee suukar bu ma saana suukar day jël ab bant di ko yëngal muy liddeeku mosoo ko xam ne suukar si saf na amul leneen loo xam ne daana xam ak cafkaam lu dul cafka ak yàlla ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam loolee nag li mu ci diggee ba noppi santaane ñu ko joxoñ ñu ko ñun ñu judd ci suñuy waajur nekk ci
nga xam ne ñun bi ñu xàmmee dañoo xàmmee waale gàmmu sëñ Abdou Wahab daan génn ci mbooloo mi di jël ay parfum di ko pomp mbooloo mi di jël alalam di ko joxe di teral jàngkati xasida yi loolee rek la ñuy jéem a topp ci warte si donte mënuñoo dabe xëy na danañ ci mën a amee loo xamante ni tamit dana tax rek ñu jàpp ne daal buñ mënut tamit am nañ yéene na ma la ko waxee woon daaw ay ndaw lañ waaye waxtu wu nekk rek ànd ak mag ñi rek lañ bëgg moom laay wax tey moom laay wax ëllëg kàddu googu du ma ko bañ di man de mag ndaw laa waaye yitte ji ma am mooy yitte ya mag ñi amoon sëñ Muntaxa mas na ma liggéey lu ëpp liggéey ba ma ko koy jébbal Poroxaan laa ko fekk bu ma demee jox ko liggéey ba sedd xolam lool mbooloo mu bari fekke nañ ko li may wax nii ci télé laa nekk dana yaatu ña ko fekkee buñ ko déggee danañ xam ne lii fekke nañ ba mu xoolee liggéey bi liggéey boobu sedd xolam loolu mu ne ma sëñ Moussa ma ne ko Mbàkke mu ne ma sama xol bi sedd na tey sedd goo xam ne li des ci sama dund sama xel mënu fee gën a sedd gu raw gii mënut ta am wallahi alxasim yëkkati kaal ak boppam gum kaala woowoon jox ma ko yëkkati jàlla bi boppam mbubb jox ma ko yëkkati ci ay koppar yu bari tegal ma ko ci keroog ma nit sama xol tooy yitte ji ma jox it ëpp kàddu gi laa ko ca tegal sëriñ Xaadim Jóob Fuuta mooy tey sama seede ndax moo jot li sëñ bi kàddu yooyu la ma ko wax mooy man day mag ña àndoon ak sëñ Tuubaa la ñuy am lim riir ak la ñuy raw ñeewuma leen ñeewatuma leen ndax sa jëmu ji loolu nag tekkiwu dara lu dul moom mooy sëñ Tuubaa yitte ja mag ñi amoon man Moussa Diop almashari yi moom laa am te gëw ma ne kenn dana ko amee wala mu di ko wute ci kenn ku dul Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi doon sëñ Tuubaa moo tax ma dëgg ma li yitte jooju ba tax ma bëgguma dara ku may ñaanal ngërëmam laay sàkk nga ñaanal ma ko lu may amee ci moom tamit la doon sëñ Tuubaa fa mu nekk lépp fa daje addina am ma nga fa ndax dañ ko fay indi ba mu doy nit yi addina yi duñ fa jóg lu fa nit di sàkku rek bu dee addina képp mën nga ko fa am waaye man day amut lu ma fa teg bët lu ma fay xool ci wàllu addina du am du nitu addina du siiw du tur du dara jëmam ji rek laa xool ngir sàkku ca ngërëmul sëñ Tuubaa rek laa fay wut ndax xam naa ne su ma ko fa amee raw tey ak ëllëg ba tax na lépp seexlu naa ko sama bëgg-bëgg jëmut ci dara lu ngërëmul sëñ Tuubaa bis bii nag moo tax ñu di ko taxawale ginnaaw bi ñu amee suñu digali waajur ba noppi yeesalaat nañ digal li ci moom mu jox ñu ci ndigal ñaanal ñu te ñaan gi nag gis nañ ndax bis bii dara waruñu ci lépp dañoo tiim lépp a woyof tooy lépp loo xam ne lu ñuy soxla ci bis rek teew na ci bis bii mbooloo mi wuy si nañ te kenn ku ci nekk ku fuut si sëñ Tuubaa ji nga fi wut si amee nga ko fi loolu moom wóor na ma ba tax na loolu mooy kàddu yi nga xam ne mënu ma ko ci woon a ñàkk sànni di ñaan yàlla it at mu ñëw rek gàccaal ma romboon waaw loolu xam naa ne. woote kilifa yu ne teew ci buntu kër yi Mbàkke ak seex yeeg ñëpp ñëw wuy si la dëkkandoo yi ak bés bi moom macha allah ku fi ñëw gis mbooloo mi nu mu toll loolu lan la def ci. loolu de xanaa xool bu sedd rek ba noppi di gën a yéemaat sëñ Tuubaa ndax sëñ bi moom lu mu diggee rek dana am lu mu wax ne ku ko def am lii it boo ko defee am loola sëñ bi yàlla jël na lépp takk ko ci loxoom kum seddul doo am waaye képp koo xam ne jël nga lu ñuy tudd di la tudd delloo lépp ci sëñ Tuubaa loo dugg sëñ bi teg ca loxo te sëñ bi lu mu teg loxoom mu dem loolu mooy li nga xamante ni moom laa jàpp ñoom ñii nag ëwma seen fay ñu am yitte lañ njabootu sëñ Tuubaa gi kenn desut cheikh yi magi taalibe yi borom xam-xam yi ñoom ñëpp ñëw nañ teew ci bis bi sëñ Tuubaa nag lañ teewal waaye du sama jëmm ji ndax xëy na man sama yitte des na sama góorgóorlu des na sama xam-xam des na samay at néew na sama njariñ bëriwut waaye xëy na yaakaar nañ sëñ Tuubaa jooji ci moom ci man xëy na loolu rek moo tax yaakaar jooju nag yàlla bu mu tas moo tax ñu fas yéene ñu ni waxtu wu nekk rek ñu di leen joxoon sëñ Tuubaa te la xam ne sëñ bi rek yi dëgg dara du dëgg. yan kàddu ngay tëjee waxtu bi xam mën la jànkat yaa ngi teew ñëpp teew kàddu yi may tëjee mooy maa ngi ñaan it mbooloo mi ku fi teew tàggoog bàkkaar ku fi teew tàggoog ñàkk ku fi teew tàggoog ràgg ku fi teew sab xol bu fekkoon ne am feebar na wala mu dee sax daal di tàmbalee dund wala mu wér ci yëg sëñ Tuubaa niñ fi teewee ren yàlla nañ ko fi teewee déwén te kenn ku ci nekk yokk ba yëg ko
ñi ngi ñaan yàlla Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi ba mu yàgg fi ba ñëpp xam ne wane ne kéemaanu gudd fan ci moom liggéey yim sumb ko yëpp mu eggale ko ni nga ko bëggee te ànd ko ak noonu te làq ci ay ngërëmam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp macha allah kàddu yooyu moo bàyyikoo ci Serigne Moussa Diop Almaskhariou fii ci Touba HLM mu fi dundal gàmm gi noonu rek lañ koy àndee incha allah ba waxtu wi jeex kon wéy leen di ànd ak ñun fépp foo xamante ni rek ñu ngi fay dundal guddi gi incha allah dinañ ci ànd ak yéen jërë ngeen jëf.